ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internet c'est le bon TV Kona mbokkum réew mi di wax ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex mais soo bëggee dégg jàppal c'est le bon TV ñuy am vidéo bu gàtt rek bu ñuy def comme d'habitude su dee gan nga ci chaîne bi dawal gaaw nga abonné waaw doolay jën ndox la doolay saxaar raay la doolay site internet abonnement commentaire partagé bul fàtte nag wax sa xalaat partage commentaire bi donc di leen bëggee tey dëgg suba dëgg gannaaw suba dëgg loolu la ñu bëgg di def ñu wax ci tolluwaayu réew mi ci diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk ak xam nga jikko yi nga xam ne moom la ñu bokk ñu war ko sàmmandoo donc li ñu naan don de soi avec ñuy waxaat aussi la patrie avant le parti comme ni ko Macky Sall doon waxee gestion sobre et vertueuse donc tey nag ñuy ñëw di fàttali ko tuuti ci ginnaaw dinañ waxtaanee gaynde yi xaalis bi ñu leen jox ñu bëri ñu may woo naan est-ce que mérito nañ ko wala mérito wuñ ko ndax war nañ leen ko jox waruñu leen ko jox ba tey entre diine ji ak politique bi faaw ñu wax ci ndax wala boo këri diine yi wala këri tarixa yi ak politique bi il faut ñu wax ci jamono bu nekk challenge Ousmane Sonko bi nga xam ne dama koy wax moom bu coowee coow li bari bu coowul coow lu bari challenge bi ko xam ne tànk bi mu jël noonu sànni ko xama maa jéeri la xama dinañ ci wax ak li nga xamante ni nii tey jii moom mooy Pape Alé Niang ak arrestation yi nga xam ne mu ngi am di répété wu te jëm ci benn camp donc nag li ñu koy tàmbalee mooy challenge wu wala Lions yi donc Lions yi man vraiment awma ci jafe-jafe ñu yëkkati ay 100 millions c'est nga xam nga awma ci jafe-jafe ci bu doon buñ leen joxul xaalis bi dina feeñ ci askan wi maanaam dinañ ko jox dinañ ko def ci dundinu askan wi wala ñu dox ko def ko ci paju mi wala ñu ngëg maanaam nga sentir ko quoi mais même suñu leen joxul 30 millions wala suñu leen ko joxee it buñ ko téewee it ay ñu tekkiwul dara ñoo koy séddoo lekk ko par exemple tey man mënu ma ne man dañuy jox Lions yi 30 millions kenn ku nekk ma mer ci te Mame Mbaye Niang mu ngi sàcc samay 29 milliards te leerul xalaatal loolu quoi léegi da ngay lenn kon millions yi bu ñu ko joxul woon Lions yi aussi ay imbécile rek ñoo koy lekkaat te du mujj fenn du feeñ maanaam du feeñ fenn ci askan wi quoi bu doon dañ ko war a jox gaynde ñu ne non vraiment priorité ñu ngi xool boo xoolee boo demee ba fële ñuy wax njëyeen sërëx wala wàqu nguna wala aareen jëfoor yi côté boobu wala nga ne Sine Saalum mooy xale yooyu doon côté njër na bi xale yooyu doon jéggi ndox ngir jàngi di xuus ba ndox mi di egg seen baat yi kii seen kaye yi di tooy ñu ne dañ koy dem defali leen ko pont bu boobaa nga mën ne vraiment Lions yi moom am na ay urgence quoi duñ jël suñuy millions wala suñuy milliards di leen ko jox te indiwuñu résultat mais suñ leen ko joxul ay imbécile ñoo koy séddoo ku mel ni Farba Ngom tey ñu lay wax ni milliardaire la këram ay doomam dañ fay sàcc ay 800 millions presque 1 milliard donc buñ est-ce que da ngay toog nga def question nga ne Farba Ngom mooy kan est-ce qu'il mérite jël alalu Sénégal ba tey ñu koy sàcc biir këram kon dalay leen même buñ ko joxul Lions yi des imbéciles ñoom ñoo koy utiliser da koy jël di ko foyee di ko jox ay caga di ko jox seeni doom ñu luyee oto di fiir nit ñi di daw donc kon duma am métit ci ñu jëkkati 30 millions jox ko gaynde yi ci réew moo xam ni ministre wala nga nekk peut-être directeur de cabinet wala nga nekk DG nga nekk milliardaire léegi man réew moomu du ma metti suñu jëlee 30 millions jox ko ay gaynde jox ko ñoo xam ne dañ defoon défendre sax couleuru Sénégal nga xam ne au moins représenté nañ Sénégal bu dee une fois dignité Sénégal ñu ngi koy emporter fu ñu mënti dem kon ñu jox leen 30 millions même bu ñu échecgee du ma metti ci réew moo xamante ni ay nit yu tekkiwul dara ñu ngi jël l'argent contribuable di ko lekk te du mujj fenn kon man jàngat boobu laa ci am ngeen bàyyi xel li ma leen wax quoi maanaam millions yu ñu jël jox ko gaynde yi pour man dans un pays normal warul demee noonu Brésil tey toog nañu quart de finale lañ toogee déglul nga dem seen dëkk nga xool dinañ yëkkati te ñooñu gën a développé ndax dinañ yëkkati millions yu toll noonu di ko jox gars yi parce que déjà discrimination daf ci am xeebaate daf fi am parce que beach soccer bi jël nañ fi coupe est-ce que am nañ loolu yeneen discipline yi est-ce que am nañ ko yeneen nit yi ki jàngi ji woon alxuraan indi coupe du monde bi est-ce que am na loolu kon soo ko bëggee seet sur tous les côtés da ngay xam ne c'est injuste mais comme ñun nekkuñ ci réew nguuru Macky Sall moom dafay firndeel ñun nekkuñ ci réew ñun ci jungle lañ nekk wala ci ndumbelaan maanaam chacun
def lu ko neex ku nekk di garder sa groupe maanaam au lieu ñu défendre la patrie comme ni ñu ko doon waxoon ku nekk da ngay défendre sa benn parti wala sa benn groupe. des fois mu dal opposition bi dal na leen ci kaw Amigny bi ñu def ay assemblée ñu def ay conférence de presse ngandal ko te jamono boobu noonu ñu doon ngandal loolu ci wax woo xam ne wax bu tekkiwul dara la nga xam ne bu ñu ko joxul woon valeur sax du ko am ndax ki ñuy waxal muy Moustapha Sy sëñ Moustapha Sy chaque jour mu toog télé wala gàmm wax ci ay nit yoo xamante ni ay bàyyi jàmbur lañ ay kilifa jàmbur lañ lu mu xalaat lu ko neex donc kon wax boobu jarul woon ay Ousmane Sonko wala maire yeew yi def ay conférence de presse toog di wax di gën a amplifier te 2 jours wala 3 jours si ginnaaw ay militaires ñoo disparaître mystérieusement maanaam disparaître kenn mënu leen gis ay militaires yu servir Sénégal ñu disparaître ñu am doute que ni est-ce que sàkkaluñu leen pexe loolu jaloon une énergie boo xam ne moo ëpp doole énergie bi ñu jox coowal Amy Ndiaye ñii bi ak Moustapha Sy mooy lay wane rek on est fanatique man je condamne la violence en général je condamne l'indiscipline en général je condamne le mauvais comportement dans l'Assemblée nationale en général su ñu gisee ma indi mot en général mooy que du diw lañu war a saaga ñu war a xam ne saaga baaxul du diw lañu war a offensé ñu war a xam ne offensé baaxul parce que man dama jaaxle bi ma gisee ñu offensé Serigne Moustapha Sy si assemblée mu jur coow lu toll nii te chaque jour ma doon toog assemblée di gis ñuy offensé ay doomu jàmbur ay nit yu honnête par exemple muy Ousmane Sonko ñu jàpp ko di ko offensé te moom nekk fa du ordre du jour ñu koy offensé di ko saaga di ko toroxal di dugg ci dignité mais deful ora yëkkatikuwul mais bi ñu déggee ñu ne wax nañu benn nit bu sant Sy peut-être xëy na peut-être dama xamul dans la constitution du Sénégal wala suñu mbir yi nu muy doxee dañ ne dafa am ñu gën ñenn ñi wala dafa am ñu ñu war a saaga ak ñu ñu war a saaga man jàngat boobu laa ci am moo tax bokkuma ci xalaat ak ñu bëri ndax dañu jàpp ni ndaw si dafa indiscipliné ndax warul nettali wax yi Moustapha Sy waxoon di ko nettali si assemblée ndax du ordre du jour te Moustapha Sy nekkul foofu pourtant ñaata nit la ñuy taxaw di leen offensé foofu ci assemblée nationale boobu di leen dóor te pourtant ay nit lañ dañ leen a jur Mame Diarra Fam Moustapha Sy gëmul ko dañ ko dóor assemblée nationale jurul woon coow lii Ousmane Sonko par exemple saaga amul luñ ko waxul biir assemblée nationale keneen ak keneen Macky Sall xam nga Macky Sall sax mu ngi leen c'est le président de la république on a le droit di wax ci moom ak nangam mais les autres yi nga xam ne ñu ngi wax ci ñoom ci injustement mais jurul coow lii mais ñu ne dañu wax Moustapha Sy ba ay mots yu mu waxoon bu njëkk te amul rek léegi c'est la fin du monde ngeen tombé ci piège pouvoir bi parce que xam nañ ni vous êtes fanatique te damay wax encore une fois Amigny bi dóoruñu ko ngir Sénégal dóoruñu ko ngir l'argent contribuable dóoruñu ko ni mauvaise gestion la def dañ ko dóor parce que dafa wax lu leen naqari seen sëriñ loolu moo tax ñu dóor ko c'est ça loolu rek la quoi te dóorante dafa mën a ñàkk dëkk la woon fii la nekkoon ci penku bi fayoo fa jaar tas ko déglu naa ay nit sax naan non bu doon murid la du ko sañ a def ndax taalibe yi ñooy wàjj fajal ko seen bopp réew mu fajal bopp am réew moomu du réew bu ñu nee nag dañuy changer réew mi dañuy teggi fajal sa bopp fële waaw parce que kenn warul sax insinuer di loolu maanaam di def apologie naan ay fajal sa bopp te pourtant ñooñu di bañ ku leen laal wala kuy laal seenu njiit chaque jour ñu ngi attaqué ay nit te nit yooyu ay baayu jàmbur lañ ay doomu jàmbur lañ te man gisuma fenn ci alxuraan fu yàlla waxee ni kii moo gën kii lu dul ki la gën a ragal yàlla gisuma fenn ci constitution Sénégal fu ñu waxee ni kii lañ war a saaga kii waruñu ko saaga kii moo gën kii gënul kii dans la constitution du Sénégal amul gënante dans la religion aussi bu ñu gëm ñun ñëpp muy diine chrétien muy musulman amul gënante kon lan moo waral ñuy permettre ay nit ñoo xam ne permettre nañ ñu saaga leen mais am na ay nit yoo xam ne kenn du leen saaga wala kenn du leen dendale saaga loolu moo nekkul lu teggin lu du dëgguwul lu maanaam loolu moo nekkul lu maandu te Sénégal loolu moo fi am te dafay feeñ de pire en pire mooy que dañuy jàpp ay góor di leen saaga di leen toroxal di leen dóor di leen rey du jur coow mais am na ñenn ñu am yenn sant yi ñoom dañ leen war ñoom même buñ dee saaga ay nit yi kenn warul sax fayu loolu njaam la du dëgg du diine du yàlla te loolu moo am Sénégal te man loolu bokk na si lu ma fi naqari te ñun ñëpp ñooy taxaw naan ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla kon mënuma nangu ñu rey Fulbert Sambou wala ñu sàkkal ko pexe ay nit def tweet félicité ki nga xamante ne mooy général Moussa Fall ci ay gendarme yu réer ak ay militaire félicité si ñoom ba tuumaal leen ni sax ñoom ay tóob la ñu woon ñoo doon informé opposition bi particulièrement Ousmane Sonko loolu waroon jur waroon doon lu ñu yëkkati ca kaw ak ko mais Amigny bi ak Moustapha Sy wax na ko moo waxoon li waxu ko ñu def ko lu ngande léegi débat yu am solo yu gii doon indi Abass Fall député Yewwi yi di yëkkati niveau bi
léegi ñu tombé ci piège ay Koura Makeek ay Farba Ngom nga xam ne groupe ruube lañ créé loolu du ma leen ko baal yéen député du pouvoir te li tax ngeen def ko rek du Sénégal man bu doon Sénégal moo tax ngeen dóor Ami Ñi bi du ma mett mais affaire de fanatique moo tax ñu dóor Ami Ñi bi affaire de fanatique mooy dafa wax suñu sëriñ lu déplacé te seen sëriñ boobu chaque jour mu toog ci télé wala conférence wax lu ko neex ci ay gor ay baayu jàmbur ay sëriñu jàmbur lu ko neex ça choque personne te pourtant gàmm yooyu du woon pour wax pour politique gàmm ordre du jour bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee yàlla la ñuy waxal quoi parce que sama dégg ñu naan sax Ami Ñi bi loolu nekkul woon ordre du jour Ousmane Sonko chaque jour nekkul ordre du jour assemblée te dañ ko fay saaga dañ fay saaga Khalifa Sall dañ fay saaga Macky Sall dañ fay saaga ku nekk Moussa Fass même bu dul woon politicien sax yoonam nekkul si politique sax suñ ko tuddee assemblée warul jur coow lii waxuma la nag il est un politicien on le veuille ou pas il a créé un parti politique donte ñun fi xam nañ ni mu demee y a des gens dit que non moom bokkul ci benn kii mais Ablaye Wade mooy borom PDS fekk mu ngi dund balaa ngay xam ne dañ ne kilifa sëñ Moussa Sy kilifa la ku ko nangul kilifa la ku ko bañal kilifa la mais dañ ne kilifa bu jàmm dee xew kenn doyewu la dara kilifa xam kañ lañ koy doyee dara bu jafe-jafe amee kon Moustapha Sy li mu def ci parti bi loolu mooy dëgg dafay jiital ay ndaw topp seen ginnaaw mais teewul te caag ginnaawul moomu ko wala du politicien loolu ku koy jéem a dugal ci bopp sénégalais rek ñuy tooñ dégg naa ay nit di koy jéem a layal mais xëy na peut-être dañu jàppee sénégalais ay dof kilifa bu jàmm dee xew kenn du la doyee dara kilifa fitna wala jafe-jafe mooy am ñu ne nañ jug moo tax heure bu Sénégal di am egg fenn fi ñu naan kilifa diine yi nañu wax avant qu'il soit trop tard parce que kilifa loolu lañ koy doyee te askan wu ne kilifa gu nekk war na jombale boppam sa askan jaaxle wala sa njaboot jaaxle seen xel jël la te loolu mooy commencé dal suñu kilifa diine yi ci seen noppi gu ëpp gi ñu ngi jàpp njabootu Ousmane Sonko di rey di tëj ñu ngi jàpp maanaam xool leen depuis avant mois de mars ba léegi 2021 arrestation yi ñuy def ñëpp dañuy am lien ak Ousmane Sonko Sénégal léegi képp koo xam ne am nga lien ak Ousmane Sonko dañ lay jàpp dañ lay tëj dañ lay rey wala nga am lien ak Casamance xool leen rek depuis bi ñu sëriñ si waxee teg leen seen loxo waxtaan nañoo Macky nee na dina bàyyi ñeen jàpp ñu bind suñuy accord teg ko ci loxo xalif général des Mourides mun nañu teg leen lépp ci suuf bu soobee yàlla li ngeen bëgg yëpp dana am Macky Sall dina génne détenu politique yi dina leen bàyyi ci jàmm Macky Sall génn def discours ne je vous ai entendu je vous ai compris depuis boobu ba tey dara tous barki démb Ousmane mu ngi koy leeral ci discours am bu mujj bi sëriñ si dañuy bàyyi bu ñu jekk Macky Sall ba mu sukk ñu àtte bàyyiwaat ko muy defarwaat bu Macky Sall di dóore du ñu wax mais bañ ko jekkoo kilifa yi ñoo jug ne bàyyi leen ba pare diggoon ñu ne Macky Sall dina arrêté lu muy def yéen ñëpp xam ngeen ne en âme et conscience mars 2021 avant mars 2021 ba léegi Macky Sall bu yokkul xar mi karaw wàññiwul tey dañ na ko sax ba Xaadim Samb taxaw na ne président dafa war a rey di tëj depuis boobu ba tey mu ngi rey mu ngi tëj mois de mars avant mois de mars sax moo tane woon léegi li ñuy dund te ñi ñuy dóor di leen rey di leen tëj yëpp Pastef la ñu bokk wala ñu dëkk Casamance wala ñu am rapport par exemple sama benn boy dafa defar moyen def ci C'est le bon TV def si ginnaaw Sonko président bu réel dafa romb benn paa mu ne koy booy kaay mu ñëw mu ne ko booy sa moyen bi teñ koo simi balaa ñu laa tëj parce que Serigne Touba Xaadimu Rasuul li may wax bu dee dëgg yàlla na ñëpp dugg àjjana ma dugg safara paa bi ne ko simi sa moyen bi balaa ñu laa tëj te pourtant Sonko président dong la bind 2024 la bind ci mayoom di dox soxlaam kon ñu xam ne le mal est très profond ginaar yi sax xam nañu Sonko ñu ngi koy tooñ ginaar yi sax xam nañu Sonko ñu ngi koy toroxal ginaar yi sax xam nañu Sonko ñu ngi koy stigmatiser moo ko njabootam ak képp ku ko bëgg mais ñëpp ñu ngi noppi léegi lan ngeen bëgg ñu wax ko pourtant ñi ñuy jàpp di leen tëj ay murid lañ ñi ay tiijaan lañ ñi ay xaadar lañ pourtant ñu ngi leen di jàpp di leen tëj ñi ngeen teg seen bakkan yi ba mu jaral leen ngeen di xeex munuñ ci tus wala buñ ci mënee tus jéemuñu ko ci te pourtant ñu ngi leen di dig àjjana te pourtant heure bu seen événement religieux yi jotee ngeen seetaanoon croiser si leen bras du am ñi santul Mbàkke ak ñi santul si ci réew mi ak ñi santul Ñas ñoo fi ëpp fuuf bu ñu leen seetaanoon seen maam yi seen histoire raaf mais ñu gore lool bëgg mag ñi doy dégg leen fu nekk lu ngeen woote ñu bàyyi ko waaye bu ñu jàppee du ñu toroxal du ngeen ñu atte ak nguur gi bu ñu demee ba jekk nguur gi ngeen nañu bàyyi leen loolu lu muy tekki ba pare nag ñu ne kenn du ko fi waxee c'est catastrophique liñ nekkee ci réew mi metti na ñaaw na képp kuy gor war nga ko ñaawul ku nangu nag ñu gën la yaa xam ne man nanguwuma ku ma gën ku dul ku ma gën a ragal yàlla njabootu sëriñ si képp ñoo nekk ci kaso bi njabootu sëriñ si képp lañuy jàpp di tëj di rey
instant bii nii képp koo ci ibbi xolam sëñ Touba nga fekk wala Alaaji Malick te nee nañ bu àllëgee ci kanamu yàlla ñoo leen di défendre te mënuñ ñoo défendre tey jii ci kanamu Macky Sall mi léegi lan mooy man li ma bëgg mooy ndaw ñi man de dama leen di conscientiser quoi xam nga la laa bëgg ngeen jël seen destin en main ngeen xam ne li leen di tekki li suñ Touba doon xat fakk kab la nga xam ne chaque jour ma wax ko moo gën fu ma neex li leen di tekki loolu yéen a koy xeex du nit moo leen koy xeexal surtout ay paa yu am 70 ans wala 80 ans man loolu laa def man damaa tekki samay jéng man amoon naa ay sëriñ di man lu ne laa doon def man lu ne man am na loo xam ne sax du ma ko mën a wax mais dama dem ba xam ne du lii la sëriñ Touba soxla ci man du lii la ma sëriñ Touba waxoon ma topp ko te pourtant ña ngay topp ay Mbàkke la ñuy sant wala ñu sant si mais mbir mi du deret mbir mi du deret bu doon loolu yonent bi ay mbokkam ñoo koy donn bu doon loolu yonent bi ay mbokk ay doomam ñooy téye xilaafaam man waxuma dara quoi bu la neexee bëggal ku la neex bu la neexee faawal ku la neex bu la neexee toppal sax ku la faalewul waaye namit nga xam dëgg ngeen nangu dëgg que ni ngeen topp li jëntewuñ leen faalewuñ leen ku leen ko wax ngeen déglu ko te bañ koo noonoo wala ngeen naan dafa bon wala dafay xeex sëriñ si xeexuñu sëriñ si ñoo ñuy xeex ak ñi ma ko sañ a wax parce que ay sëñ Ahmadou Rafahi sëñ Habib si sëñ Mbay si Abdou sëñ Xaadim Naar bu sëñ Bàkke Soxna Lo bëri na fi ay sëriñ yoo xamante ni ñu ngi taxaw ay imam xaw ma nan janaada bu gaañu fan yële yàlla ko yàlla yam ay sëñ Mor Mbay bari na fi ay nitu diine yoo xam ne ñu ngi taxaw fa ñu war a taxaw au contraire sax ñu ngi woo ñi gën a positionné wu mooy ñi nga xam ñooy xalif yi ñu focus ci askan wi li ñuy dund ci lu metti mais mënuñ ci dara parce que seen responsabilité fa mu fa Alaaji Abdou eggoon ba tax ne dama ne waaye léegi dama leen di laaj posez-vous la question Alaaji Abdoul Aziz Dabakh lan la fi doon xeex ak di ko metti lu ba mu jaral ko muy yuuxu naan allahu akbar Abdou Aziz Ndaw buñ leen indilatee loi ci assemblée bi na ngeen ko xool seen tëraayu bàmmel léegi lan la fi Alaaji Abdou gisoon ba taxoon mu tiit bay interpeller état bi ba di jooy ndax askan wi lan la fi Alaaji Abdou doon jooy pour askan bi lu askan wi nekkul di dund en ce moment wala lu ko gën a pire léegi pourquoi vous ne posez pas la question pourquoi silence u kilifa yu mag yi si askan wi bu ñuy dee bu dund gi di yokk bu askan bi di sonn buñ leen di jàpp di leen rey ñoom lu leen tax a noppi est-ce que du ngeen toog ngeen dugg seen ruq mën a kaan ngeen ne lan moo tax askan wi noppi kilifa yu noppi ci li ñuy dund contrairement ak kilifa yi leen jiitu woon dañ naan taxaw di ñu défendre dañ naan taxaw di défendre dëgg ndax Alaaji Abdou lan la fi doon wax lu nekkul di dund en ce moment man loolu moo ma metti maanaam ñëpp ñu ngi gis ñu ngi jàpp benn côté di leen dóor di leen rey di leen dóor imaginer réew mu mel ni Sénégal ñaari militaire war nañ fee disparaître xamaa ay militaire bu ñu demee ba disparaître xanaa ay civil ñoo war a tiit maanaam ay militaire ay ñi def formation ay gendarme ay officier ay renseignements généraux bu ñu demee ba mën a disparaître ba kenn ki ñu indi kooram na deena waa civil yi waruñu mën a tiit ba tey ji ñu indi kooram ne deena ba tey deful ampleur léegi sëñ Moussa Fassi benn député taxaw na assemblée wax na ko nangam rek léegi c'est la fin du monde jamono boobu ñu ngi rey xoolal énergie bi ñuy def bu Ousmane Sonko waree wuy ji énergie boobu buñ ko defoon du ñu gis retrouver Fulbert Sambou wala keneen di jeexoo ma xoolal maanaam gendarmerie bii rek bi ma gën a jege fii Kër Massar des fois dañuy am déferment du ñu am oto bu leen yóbbu dañuy ñëw ci clando yi la ñuy ñëw jël ay clando pour yóbbu déferment seeni oto di paan gasoil di paan mais xoolal bu Ousmane Sonko waree génn pick-up yi ak oto yi ngand yi génn di ko topp mais askan wi lan moo tax mënoo leen def la part des choses xoolal ñun li ñuy dund suñu gendarmerie yi sax dañuy am problème mu essence dañuy am problème mu déféré ji yóbbu ay nit tribunal. Ce pays est une farce ce pays est un pays de malentendu léegi lan moo tax ñu bëgg a ñàkk jom ci suñu bopp topp ñu toppul faale ñu faalewul di lijjanti ñu lijjantiwul te loolu moo nekk di am suñu diggante ñu nag yenn sëriñ yi parce que dañ leen topp te topp ñu faalewuñu lijjantiwuñu ku la lijjantiwul fii ci àddina ëllëg li lu mu la dig yow yaa wayadi ngir yàlla ndaw ñi jël leen seen destin bu ñu jugatee di xeex benn sëriñ bu fi jëkkati kàddoom ñu ne ko lijjantiwuñu la parce que aatu moo gën aate te fa lañ jëm fi mu toll nii lawoon mooy amaat wala lu ko raw parce que gaayan bi moo ne woon moo tegaat tànkam maanaam dafa ne woon lawoon du amaat waaye lawoon dafa amoon lu ko taxoon mu am te moom la taxoon loo woon am ma ngi koy def muy jàpp ay innocent di leen tëj jàpp ay innocent di leen rey xoolal kii Kayte lan la def bañ jàpp ko tëj ko ci kaso
doomu nga Nafi Ngom Keïta bi binda te affirmé wul de il a posé une question que ñi ñu jàpp yéen j'espère que rayuñu leen dafa poser une question point d'interrogation mais ñu bàyyi ki nga xam ne moo def poste di féliciter Moussa Fall ci affirmé ni ñooñu dañoo dee ñu bàyyi ko Suzanne Camara dégg ngeen ko ñu bàyyi Moustapha Cissé Lo mi nga xam ne moo taxawoon na man procureur na ma woo ay nit ay ministre ñu nekk ci état bi ñooy dugal fii drogue bi ñooy recycler alalu faux billets di ko recycler ci ay immobilier ne man na ma procureur woo su ma woowee ma dénoncer alalu Sénégal ak yàq faux billets nu mu mën a yàqee économie drogue ni mu mën a yàqee ak askan jamono boobu ñu ngi jàpp ay doomu jàmbur ci benn fisalu bon tëj leen correctionnel Moustapha Cissé Lo ne xam naa ñi fiy dugal drogue bi te ñu ngi ci gouvernement bi Moustapha Cissé Lo ne xam naa ñi fiy dugal xaalis bu ñuul bi di ko setal te ñu ngi ci gouvernement bi te su ma procureur woowee ma wax leen ko procureur autosaisirul waaye procureur moo dem jëli ji Pape Alé Niang dimanche këram ci naan dafa génn dafa wax benn PV gendarmerie mu nekk top secret te li Moustapha Cissé Lo def mi nekk déballage yu grave au sommet de l'État woowuñu ko waaye léegi ban doomu aadama moo bëgg a taxaw fii naan ñu Sénégal dëkku dëgg la dëkku yoon la kan moo ñu ko war a mën a wax fii kan léegi kilifa yi nekk ci dëkk bi gis loolu teg ci seen bët gis ni ñi ànd ak nguur gi ñu ngi def lu leen neex di wax lu leen neex dara mujjul si ñoom ñi ànd ak opposition bi ñu leen di jàpp di leen rey di leen tëj te ñu nekk seeni njaboot jébbalu ci ñoom lii c'est hypocrite lii c'est lâche léegi ñooñu noonu ñooy génnaat naan jërëjëf sëriñ diw bu dul woon moom mais lii mooy lan what the fuck ngir yàlla ak yonent bi gëm leen ni yàlla moo leen yor te yàlla moo moomu àjjanaam te àdduna bi indiwu fi kenn pour kenn yoral la sa lenn sëriñ Touba nee na coono àdduna bi ku fi mën a xat Baye Niass nee na ku fi mën a xat dëgg mooy ki fi bëgg noflaay ngir yàlla ak yonent bi teraanga àdduna képp ku la ko bëgg a yombalal da la ko bëgg a xañ njariñu ëllëg képp ku la ko yombalal bëggul nga am ko wàcc ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ du tax mu baal la xoolal maanaam xoolal mu Ousmane Sonko ni ko askan wi bëggee mu Ousmane it may jaar foofu di la waxaat bul di demee émotion keroog conférence de presse boobu ngeen def ngir ami ñi bi y avait pas sa raison d'être parce que y a des dafa am ñu gën a dund dafa am lu gën a xew lu gënoon a important te gars yi tamit da ngeen tombé seen piège parce que ñoom lañ bëggoon changer débat bi ñoom Guy Marius Sagna di fa teg débat bu am niveau bi indi débat wu yaa ma dóoruma la yaa ma reyuma la parce que loolu la ñu wuñ topp depuis le mois de mars yaa ma laaluma la yaa ma tëral fii yaa débat boobu lañ koy indi loolu mooy débat de bas étage parce que ñoom amuñu argument si seen député yi si nguuru Macky Sall amul benn nit bu ci am argument bu mën a convaincre benn Sénégalais en ce moment amul. Vous avez tous les atouts à main, vous l'opposition, particulièrement Pastef, vous avez tous les atouts à main pour diriger ce pays en 2024, Inch'Allah. Vous avez convaincu tout le monde. Ousmane Sonko day génn tàllal benn tànkam nii xale yëpp tàllal seen tànk maa jéeri kon tu n'as plus droit à l'erreur Ousmane. Tu es un idole, tu es un star, tu es yow lépp nga maanaam yow yàlla li mu def ci yow tu n'as plus droit à l'erreur am waroo décevoir te waroo agir sur le coup de l'émotion nañu xool doomu jàmbur yi la topp ñu leen di rey di leen tëj ñooñu nañ nekk sa priorité barki démb rek dégg naa jàpp nañ Diop Taïf jàpp ñeneen ak ñeneen barki per yëmb na sa ñetti garde rapproché yi génn yaa ngi dund lu metti ñëpp a ngi la seetaan yaa ngi dund lu mel ni Ousmane te am na loo xam ne mënoo koo wax mais ñun ñoo la koy waxal ku am kilifa nga soo amul woon kilifa mois de mars du demee nii patriote nga Ousmane yow maanaam yow ku bëgg sa réew nga te nguur jaralu la lu bari ndax mois de mars boo ne woon askan mi nañ ko dàbbali dañ ko doon dàbbali de mais da nga arrière reculer ngir lan ngir Sénégal te déggal bépp kilifa diine sa jaan wàcc na de bu ëllëgee boo fippoo kenn du ne lu tax ngay fipp ndax ba nga jekkoo ñu naroon la toroxal ñu toog di seet keroog da leen mois de mars su desoon rek ci sëriñ si Ousmane Sonko mu nga négocier ba tey c'est que askan bi loolu ngeen war a xam le peuple est souverain yéen da ngeen a yor caabi ji ba pare di ko demander keneen yéen askan wi yéen a yor caabi libération bi leen war a libérer ëllëg
mais chaque jour da ngeen di délégué seen maanaam da ngeen di ut bind procuration jébbal seeni pouvoir keneen loolu moo leen di sonal. mois de mars bu desoon ci sëriñ kese Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi mais yéen askanu yéen a jug ne du fi année sëriñ seen nguur gi mujj plié wu ànd ak yéen léegi nag plié wu ànd ak yéen dem defarwaat nag ñëwaat di dalaat seen kaw su ngeen jugaatee beneen yoon bépp kilifa bu fi taxaw yëkkati kàddoom su ngeen ko faalewul waruñu koo méttitlu ndax ñoom ñoo nañu woon bàyyi leen yem leen lii dootu fi amati Macky dina teg lépp ci suuf ngeen bindoon seeni bataaxal seeni mémorandum jox ko lépp lu seen naqar ñu ne Macky Sall dina ko saafara tey la waalo gën a aay kon ban kilifa moo fi jëgaat di yëkkati kàddoom naan gars yi bàyyi leen wala da ngeen a dëgër bopp wala dama bëgg ñu jóg ci lii mu ngi bëgg a ëpp Kalilu Kayta la xoma sama sam naa ñoo bokk maam man ak moom doomu Ndafe Ngom Kayta waruñu ko jàpp di ko cëg ci poste bu mu def te jamono jooju am na ñuy insulté di def ay déballage ci plateau télévision yi ci di saaga ay nit ay militaires yu dee ñuy wax ñax am nañu ko rey ñu bàyyi leen ñuy circuler metti na trop barki Serigne ce qui se passe dans ce pays c'est très dur boo nekkee bañkat te lépp ñoo ko teg suñu bopp ndax ñun ñoo gëmul ni ñun yàlla moo ñu sàkk yàlla moo lu ñu ameel yàlla moo ñu ko ameel suñu àjjana ak suñu ëllëg suñu tey nag ñun ñoo koy xeex ndax yàlla nee na boo xamee li nga bëgg xam li la koy may noppi naa sama awma temps yaa ci des ngir yàlla ak yonent bi nañu jël suñu destin en main ñun ndaw ñi te ñu bàyyi ñu bañ a foog ni dafa am sénégalais bu gën sénégalais bu ñuy tere nañu tere la violence nañu tere dóore moom laa doon wax si jigéen ñi ma ne waruñu wax toute violence faite aux femmes wala faite aux hommes dañu war a tere la violence tout court kenn warul violenter sa morom muy góor muy jigéen waaye tamit kenn warul saaga sa morom muy sëriñ muy taalibe mais munu ma nangu ñuy saaga ay nit pendant des années nguuru Macky Sall amul kuñ fi saagawul mais tey ñu dendale benn sëriñ ak ay wax rek ñu ne Sénégal day tukki loolu c'est fanatique te loolu dañ ko bëgg a dindi ci Sénégal mooy naan ñun dañuy agir parce que suñu sëriñ la ñu laal mais bu ñu la saagaa ndey garaawul bu ñu yokkee ceeb bi garaawul bu ñu reyee ay militaire garaawul bu ñu saagaa opposant boo xam deful dara garaawul bu ñu jiiñee nit viol garaawul parce que kooku ñooñu ay làppatoo la ñooñu tekkiwuñ dara lu ñu leen jiiñ garaawul mais dafa am ñoo xam ne ñooy prestige bu ñu leen jiiñee wala ñu wax leen dendale leen ay wax ne àdduna bi dafa war a tukki loolu du dëgg du yoon te yàlla waxul loolu yàlla dafa ne yéen ki gën a ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla comme ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal Senegal TV